asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar den fàttali yéen a ngi seen canal Galsen ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ñi nga xamante ni dañuy monétiser am ñuy copier seen vidéo am ñu mu si doon demandé pour ma def ci vidéo ñu xam nan la ñuy suivre réclamation droit d'auteur. vidéo tey bi ci loolu lañ koy def muy réclamation droit d'auteur. comme par exemple ñu bëri niñ ko xamee ñu bëri sax ñu ngi bëgg a monétiser loolu mooy bloquer seen monétisation yi des fois am koo xamante ni da nga dugal vidéo am mu demander réclamation droit d'auteur demander YouTube mu supprimer vidéo bi YouTube bu ko supprimer indi la benn avertissement si 3 avertissement yoo xam ne boo ko amee mën na tëj sa canal. léegi nag loolu ñu bëri nañ may envoyé ni ñu monétiser des fois am ñoo xam dañu copier seen vidéo copier boo xam jaarul te nag YouTube loolu taxu ko jóg. nit defar vidéo am ko copier ko loolu du li nga xam ne mooy ku bëgg a nekk youtubeur du yoon boobu ngay jaar waaye yoon bi ngay jaar simple na mooy da ngay produire contenu di ko def ci YouTube. voilà boo mënul produire contenu tam bëri na façon yoo xam ne yàgg nañ ko ci ay vidéo yi nooy mën a def ba en attendant ngay mën a produire contenu mën a am ay contenu yomb ci top secret vidéo yi si kanam tudd top secret mën nga ci am ay façon vidéo yoo xamante ni yomb mën a defar soxlu ngay filmer sa bopp ak yooyu en attendant ngay am sa idée canal bu baax a baax ak tam ngay am système boo koy defee di mën a def say vidéo yaa xam looy wax la wala looy wane la. mais moo tax vidéo tey bi nag day ñëw ci loolu wane bu nit copier sa vidéo léegi YouTube dafa am lu bees lu mu créé lu tudd copyright match tool boo ñëwee YouTube studio toujours bu dee monétiser nga léegi di nga gis fii YouTube defal la droit d'auteur bi nag bokkul ak droit d'auteur bi nga xam ni dafay am ci boo dugalee contenu jàmbur droit d'auteur bi la YouTube di envoyé bii mooy droit d'auteur bi nga xamante ni yow su kenn copier sa vidéo YouTube système bi mu defar muy copyright match tool bu mu defar pour détecter vidéo contenu yépp léegi contenu spécial la vidéo bu détecté sa contenu am na ko dugal YouTube day ñëw signaler la ko. boo gisee léegi affaire copier vidéo bi gën a compliqué bu njëkk ba YouTube loolu dafa bàyyi woon noonu rek yow yaay gis nit copier sa vidéo nga def réclamation wala yu demee noonu mais léegi content ID bi ñëw gën ko compliqué content ID bi mooy pour ñi nga xamante ni dañuy def musique ak créateurs yi def yi yëngut ci artistes yi la ñoom ñoo koy ëpp lu ñu koy utiliser parce que YouTube day lay boo ko demandé day sélectionné ba xam sa contenu mérité na content ID am déet waaw ñuy def nag musique ñoom la gën a yomb pour mu accorder leen ko su ko defee kenn bu dugalee loo xam ni sa son da ci am rek mu détecté ko automatiquement selon yow li nga ko demandé da ngay monétiser vidéo bi wala son bi si bi ci vidéo bi wala kooku na supprimer YouTube def action bi nga xam ni moom nga ko santoon. léegi nag YouTube da ci dolli copyright match tool pour ñi nga xam ni amaguñ accès ci content ID la wala éligible luñu pour content ID ñoom it ñu mën a défendre seen contenu si nan boo dugalee vidéo ci sa canal da ngay monétiser képp ku ko copier même bu yow mu changé titre bi wala mu am lu mu ci changé YouTube su ko détecté daf la koy signaler yow borom vidéo bi léegi soxlatul ngay dem wër sa contenu mais YouTube moo naan la am nañu copier sa contenu wan la ki ko copier wan la canal bi mu ko def wan la même tour bi mu changé def ko ci kanalam nga xam ne yow YouTube ne la nag ñaar am nga ñetti option soit nga bàyyi ko wala nga signaler ko wala nga envoyé ko message voilà ñetti option yooyu moo am léegi nag yow yaa ci choisir ban nga si def léegi nag ñi nga xam nag dañuy copier seeni ay vidéo dañu bëgg xam ku copier seen vidéo nañ la ñuy defee réclamation moom lañ leen di wan fii nga xamante ne mooy copyright match tool bi nga xam ne YouTube def na ko léegi indi ko fii section droit d'auteur su fekkee nag mosoo ko utiliser soo ko cliquer automatiquement nga cliquer fii droit d'auteur day am ay bind yu indi fii mun la nga accorder pour genre contrat la daal mun la nga accepter ni accepter ni d'accord nga ci copyright match tool bi da nga ko bëgg a utiliser nangam nga def accepter suivant après mu jàll mu indi la lii. léegi bu la indilee toujours comme ni ma la ko waxee boo duggee droit d'auteur fi mu lay njëkk a indil fii bu dee kenn copiewul sa vidéo bu YouTube détecté fii dara du fi nekk voilà dara du fi nekk mi ngi nii section correspondance maanaam vidéo yoo xam ni am nañu relation YouTube jàpp na ne am na lu mu am ak lu mu nduroog sa vidéo mooy correspondance YouTube indil la fii vidéo yoo xam ne da ngaa demandé ñu supprimer ko ba pare seen état fu mu toll YouTube supprimer na ko wala mi ngi en cours boo ko defee fii ngay ñëw bu doon da nga envoyé borom ki dugal affaire bi message pour mu supprimer ko boppam fii lay ñëw bu dee da ngaa demandé bañ a def dara nga archiver ko fii lay ñëw voilà léegi
kenn kase mënu defaguma si woon vidéo nag parce que yeneen canal yi nga xam ne am na ci ay canalu jàmbur yoo xam ne yii pour nga def ci vidéo nag xam nga données canal bi dafay génn te mënu ma koon def ci canalu jàmbur te aw ma sama benn canal boo xam ne amoon na ko mais canal Pape Mor Lo bi tey bi ma si duggee xool gis mu am ko ma ne naa ci def vidéo comme doon nañ ma ko laaj mais amagu ma woon opportunité def si vidéo léegi ma ne naa si def vidéo parce que canal yi ma vérifié yëpp yi ko am ay canal yoo xam ne lay du canal yu ma moomu la mënu ma ci woon def vidéo te canal yooyu am na canal yoo xam ne chaque jour des fois dinaa ci envoyé lu mat 10 demandes mais terewul nit ñi dañuy copier dañu su bëri des fois bu ñu copier boo demandé ñu supprimer ko après ñu lay envoyé message dina affaire bi xaw ma ko woon dama doon jàpp sa promotion nga copier vidéo jàmm def ko sa canal ne da ngay jàpp ci promotion xam nga loolu amul sens voilà. léegi nag loolu la ñu bëgg a ñëw woon leen léegi option yi muy ñetti option yi man demander suppression wala envoyer message wala nga garder ko archive nan lañ koy defee. léegi bi ñu njëkkee nag parce que duñ ko garder archive parce que kii dafa copier suñu benn vidéo la copier vidéo presque si njëkk a def ci canal bi benn la ci copier vidéo bi mu copier gis nga moo ngi nii YouTube indil na la extrait vidéo bi ne la wala ñaata ci sa vidéo la jël man dafa dagg tuuti ci sa vidéo wala loolu fii la koy wane mu defal la pourcentage de correspondance mu defal la vidéo bi 100% la maanaam moom daal daa téléchargé sama vidéo dugalal ko ci canal YouTube am canal YouTube bi nu mu tudd RM10 la tudd ñaata abonné la am na 17 abonné fii la koy bindal chaîne bi copier sa vidéo fii la lay defal information wan la turu canal bi soo la neexee mën nga si dem ci canal bi nii boo cliquer gis nga mu yóbbu la ci canal bi copier sa vidéo toujours boo cliquer nii mu yóbbu la ci canal bi voilà pour nga gis canal bi mu defal la fii date bi le 12 la ko copier muy bërki dem kon la ko copier voilà mais tey laa ko parce que lii du ma ko vérifier chaque jour moo tax mu defal la ñaata vues la am amagul na 2 vues fii nag la lay defal vidéo bi mu ko copier changement yi mu ci def maanaam vidéo bi moo ngi nii titre baa ngi nii xaaral ma cliquer ko nga gis ma ubbi wàlle tam vidéo bi mu ma copier wala ñaar yëpp ubbeeku comme ça nga mën a xam voilà léegi xaar mu chargé ñu nga vidéo bi la copier canal baa ngi tudd rm.10 gis nga vidéo bi mi ngi ko def en wolof comment on fait pour gagner de l'argent sur YouTube man nag sama vidéo bi maa ngi ko tudde woon gis nga mi ngi nii en wolof gagner argent sur YouTube paramétrage et optimisation gis nga vidéo bi nag la téléchargé moom dugalaat ko teg def changement xam nga titre bi gis nga en wolof bi gis nga maa ngi ko bind majuscule gagner argent sur YouTube paramétrage et optimisation yépp majuscule moom mu ñëw mu def en wolof def ko ji nga minuscule def comment on fait pour gagner de l'argent mais lu dara même boo changé titre bi YouTube nekkul titre bi lay utiliser pour détecter vidéo ñu bëri loolu xamuñu ko waaye YouTube nekkul ni boo copier vidéo titre bi da ngay def teg mu détecter boo deful déedéet ay yeneen données maanaam li sëpp YouTube li muy utiliser tam gën a efficace mooy YouTube wax ji nekk ci biir vidéo bi lay jël enregistré ko su ko logiciel bi xasee enregistré wax jooju bu ko déggaatee ci beneen vidéo jël ñaari wax yi mu comparé leen audio yi vidéo yi seen audio la YouTube en général di utiliser pour di leen détecter voilà léegi gis nga xam nga am na différence moom copier na ko def na ci ay changement am léegi nag am naa man ñetti option yu ma mën def comme ni ma la ko waxee léegi mën naa ñëw fii boo tegee nii rek tegee nii day génn voilà gis nga boo tegee defee ni day dem mais boo tegee nii day ñëw léegi fii mu def comme dossier su fekkee ni dama ko bëgg a archiver bëgguma maanaam def benn action dama ko bëgg daal cliquer archiver daal garaawul naa bàyyi noonu voilà bu def déplacer vers l'archive la ma defal su ma ko cliquer day dem dugg ci section bii lay dem dugg section archive ko defee jeex na mu classé wu foofu bu teerewul nag heure bu la neexee boo ko bëggee supprimer mun nga ñëw demander supprimer mun nga demander réclamation droit d'auteur seulement comme mun na am daal yow intéressé gu la nga bàyyi ko foofu wala nga ñëw ci digg bi fii nga demander suppression YouTube supprimer vidéo bi YouTube bu supprimer vidéo bi waa ji kanalam day am avertissement droit d'auteur boo xam ni dina durer 90 jours pour mu deñ te avertissement boobu ci biir 90 jours yi muy 3 mois su ci amaatee yeneen ñaar yu bokkul ak bii muy ñett canal bi YouTube da koy supprimer parce que jàpp yow da ngay nekk di copier vidéo jàmbur teg di dugal te loolu YouTube da ko tere waaw bii si digg bi ngay cliquer pour dem defi li nga xamante ni mooy suppression
bii ci topp nag mooy message la da ngay envoyé waa ji message pour demander ko pour mu supprimer li nga xamante ni mooy vidéo moom mu supprimer ko boppam yow bala nga xaa demander YouTube parce que YouTube bu ko supprimer problème droit d'auteur la canal di am te buggoo loolu li ngay njëkk a def mooy da nga koy demander toujours nag ma leen koy suggérer su nit copier sa vidéo li ngay njëkk a def envoyé ko message man en général noonu la ma lay envoyé message boo dëgëree bopp ma supprimer voilà ngay envoyé message fii gis nga waa jaa ngi nii RM10 waaw objectif mu def notification relative aux droits d'auteur pour la vidéo gis nga mu bindal la détails yi bindal vidéo bi nga dugal bi nga copier ak canal bi nga ko copier yépp mu dugal la information bu ko defee di nga xam ne YouTube lii mu def xam na ko ndax information yu leer la jox léegi lan ngay def sa email nga war a dugal fii mais ban email bi nga xam ne nag moom mooy email bi nga ubbee canal bi moom ngay dugal de bul juum parce que yii tamit ay ressources la YouTube tegal la yoo xam ni doo ko utiliser nu bon tamit day këpp sa kaw parce que YouTube bëggul kenn ku def réclamation vidéo mu dem mu saytu ko gis vidéo bi du sa vidéo voilà boo defoon fii beneen email nga juum mu détecté ni email bi nga dugal canal boobu moomul vidéo bi mën na leen di lay problème tamit voilà moo tax toujours affaire droit d'auteur nga jël ko au sérieux waaw parce que paaka ñaari boor la paaka ñaari boor la nga xamee ko noonu léegi ñu def clic droit coller fii nga xamante ni mooy suñu email bii lañ ubbee canal bi léegi ma def fii envoyé ci suuf boo defee envoyé gis nga jeex na xam nga léegi boo duggee droit d'auteur directement correspondance benn correspondance nga wanatu la ko fi ma ñëw demande suppression aw ma benn parce que demandé gu ma fii ci canal bi ñu supprimer vidéo kenn nga ñëw message si nga benn message envoyé naa benn message voilà léegi su fekkee waa ji supprimer ko bu ma ñëwee damay gis ni waa ji dañ may defal fi waa ji supprimer na ko ay trait sa levé def vidéo bi day deñ ma gis ne borom ki dugaloon vidéo bi supprimer na ko bu jeex léegi su ma toogee benn wala ñaar wala ñetti fan yaa xam daal temps boo ko may yow wala une semaine wala yaa xam wala weer yow si yow lay dépendre daal voilà am mun nga tam toog may ko 24 heures ba xam dina ko supprimer du ko supprimer su ko supprimer wul léegi nga ñëwaat nag yow léegi nga daal di def demande de suppression booy def demande de suppression comme par exemple tey nga ñëw dugg sa correspondance fekk ko vidéo nga ñëw xool ñi nga envoyé message ba xam supprimer nañu wala supprimer wuñu nga ñëw message cliquer nga ne waa ji ba ma ko envoyé ba léegi def na 2 jours wala une semaine wala weer moo tey supprimer wul waaw kon moom xam naa dafa dëgër bopp daal wala gisul message bi léegi mën naa demande YouTube mu supprimer ko fii ngay ñëw ci 3 points yi nga cliquer boo cliquer 3 points yi nga wàcc ci suuf nga def demander la suppression de la vidéo voilà fii ngay cliquer demander la suppression de la vidéo soo ko demander suppression vidéo bi gis nga cliquer ko YouTube lii la lay indil waaye fii nag bu ñëwee moom bokkul ak fee di nga def ay informations yu gën a détaillé parce que da ngaa demander YouTube tam mu indil nit problème droit d'auteur voilà mu demander la fii kan mooy demander suppression bi nga def xam nga par défaut day def yow parce que canal la nekk mu détecté na canal bi moo tax day def moi-même mu defal li nom titulaire des droits d'auteur nga def sa tur wala sa turu canal voilà mi ngi nii nom du titulaire des droits d'auteur nga def votre nom légal complet ou celui de votre chaîne. Vous pouvez également utiliser un nom professionnel reconnu. Gis nga mun nga dugal sa tur wala sa turu canal teg voilà nga wàcc fii nga dugal sa numéro téléphone bi nga xam ne moom nga utiliser ci canal YouTube bi nga sélectionné na sa email bi nga ubbee canal bi su dee am nga beneen email boo xam ne bëgg nga tam bu defee action ba pare mu la fay envoyer message nga dugal ko fi sinon jaru ko bu dee sa YouTube da nga fi connecté wu chaque jour jaru ko voilà mun nga bàyyi nii léegi nga ñëw deuxième colonne bi fi ñu def relation avec le contenu protégé par des droits d'auteur maanaam yow contenu bii ngay demandé ñu supprimer ko yow ban relation nga am ak moom loolu c'est très simple da ngay def yow yaa moom droit yépp voilà yow droit d'auteur yow yaa ko moom yow yaay vidéo bi daal sa vidéo kenn amul droit copier ko léegi loolu lan nga fi war a bind bul créer dara c'est très simple ñëwal fii rek ñëwal fii nga copier titulaire des droits d'auteur fii nga def nii nga copier nga ñëw fii nga coller voilà ba relation nga am ak vidéo bi yow yaay titulaire droit d'auteur yi jeex na tàkk voilà c'est pas compliqué fii mu demandé le pays ak territoire nga ñëw fii nga sélectionné pays bi nga xam ni moom nga sélectionné ci canal bi waaw bu dee Sénégal nga def bu dee beneen dëkk nga defoon nga def mu defal la fii adresse postale obligatoire fii nga def sa adresse postale fooy jote poste exemple lay bu doon xam nga yaa ngi monétise am nga AdSense adresse bi nga bind ci sa AdSense comme yaa ngi dëkk cité tel quartier tel voilà foofu nga bindoon ba sa lettre ñëw fa nga bind adresse fii teg voilà fii ville bi nga bind ville bi nga nekk
nga xam sa adresse boo tam ville bi mu nekk bu dee Dakar la nga def Dakar bu dee Saint-Louis Saint-Louis Thiès Louga Louga Diourbel Tamba fu la neex bu dee yaa ngi ci Sénégal lay wax quoi bu dee beneen dëkk nekk itam nga bind ville bi nga nekk mu defal la fii région ou département nga indi fii itam bu dee région département bu dee Dakar la ba léegi nga defaat Dakar fii code postal nga def sa code postal bi nekk ci sa AdSense léegi la moo des nga ñëw fii mu defal lan ngay demander da ngay demander suppression programmée maanaam nga xam da ngay may waa ji délai message bi YouTube dina ko envoyé ne ko sa vidéo bi kan may naa la juróom-ñaari fan nga dindi ko wala mu supprimer ko bu ko defee moom mu mën a supprimer boppam pour bañ am problème droit d'auteur wala da ngay demander YouTube suppression bu dee boobu fii ngay cliquer voilà bu dee da ngay demander YouTube si boppam supprimer ko ci saa si amul xaar day vérifier vidéo yi rek xool gis ne sa vidéo la mu supprimer ko ci saa si bu boobaa fii ngay ñëw nga sélectionner fii léegi boo defee loolu ba pare nag nga jëw condition yi mu la tegal wan la ni affaire bi kat nekkul tam du fel droit d'auteur la rek da nga koy utiliser nu mu la neexee de am na ay condition léegi li ngay def mooy mu desale fii ci suuf nga ñëw nga coché ñetti case yi waaw d'accord condition yi wane ni vidéo bi yow yaa ko moom yaa moom droit yëpp te waa ji li mu def daa jalgati yoon voilà te tamit bu fekkee ni waa jalgatu yoon mais yow yaa jalgatu yoon da bi signalé vidéo jàmbur affaire bi dina ko poids sa kaw nga cliquer droit yëpp léegi nga ñëw fi nga def signature bi lan lay tekki sa tur ngay bind mooy signature sa tur comme nu mu nekkee ci li nga xam ne mooy sa tur ni mu xam ne noonu la nekkee par exemple ci sa ay pièces sa comme sa AdSense bi tur ba nga fa def bu dee bu doon man tey maa ngi tudd Pape Mor Lo laay def fii voilà doo mais fii doo fi def turu canal bi comme ni mu la ko waxee bu dee fii ci kaw mën nga def turu canal mën nga def sa tur bu la neexee mais bu dee fii ngay place su signature fii ci suuf sa tur ngay def obligatoire soo paree nga def envoyer waaw boo defee envoyer automatiquement bu subaa boo ñëwee fekk sa vidéo la copier bu nuróowee 100% gis ni effectivement noonu la demee YouTube supprimer vidéo bi envoyer waa ji avertissement pour atteinte au droit d'auteur waa ji bu duggee ci canal vidéo bi day gis ni YouTube supprimer na ko waxal ko am nga benn avertissement sur 3 soo amee 3 avertissement sa canal mën nañ ko tëj voilà noonu lay demee léegi nag comme envoyé nañ message option bi duñ ko def voilà dañuy dindi option bi defuñu ko message bi la ñuy xaar ba xam waaj dina dindil boppam vidéo bi bu dindilul boppam vidéo bi tamit bu ñëwee di si defaat demande suppression waaw dinañ def fii dañuy bàyyi fii 3 jours bu dindilul boppam vidéo bi bu ma ñëwee di def demande suppression dinaa leen woon exactement mais ni ma leen waxee nii noonu la ñuy remplir demande suppression ba mu egg waaw ba mu egg yow envoyé rek ngay def voilà wan naa leen ko teg ni ñu koy defee envoyé rek laa deful mais même su fekkee nag 3 jours am na te dindiwul vidéo bi su may def demande suppression dinaa ko def tamit vidéo wan leen ko tamit voilà su fekkee dañoo copier sa vidéo daal nga bëgg ko copier yow nga bëgg ko supprimer nii lañ koy defee waaw ngeen xam ko waaw nii mooy ni nga xam ne noonu la ñuy dindee droit d'auteur léegi nag lii nag YouTube léegi ñiy monétiser ñëpp YouTube da leen a defal lii xam nga lii man dew ma wëri kan moo copier sama vidéo voilà dama ko wëri copier sama vidéo déw naa dugg daal droit d'auteur YouTube indil ma kii copier na ne ma gis nga copier na léegi ay ja supprimer wala nga baal ko xam nga lii moo tax léegi pour nga dugal vidéo jàmm rëcc jafe parce que bu njëkk ba nit ki mooy wër ba gis vidéo mën a ñëw supprimer léegi YouTube mooy wër vidéo bi ñëw indil ko nit ki ne ko dugal nañ sa vidéo xoolal li nga bëgg a def voilà moo tax bu yeboo ñi nga xam dañoo nekk ci YouTube bëgg a nekk ay youtubeur wala ñu nekk ay youtubeur te wala ñu bëgg a monétiser wala ñuy monétiser maa ngi leen di wax ñuy concentré wu ci defar contenu loolu la nekk seen objectif principal defar contenu voilà defar contenu la nekk seen objectif principal bu fekkee da ngaa bëgg a perdurer ci li nga xamante ni mooy YouTube bëgg ci def canal boo xamante ni daf lay indil ay revenu nànk-nànk maanaam ngay gagné nànk-nànk sa weer te doo am benn souci ci sa canal am na problème wala dara boo tëddee doo nekk di xalaat sa canal boo toogoon weer connecté woo ci tamit doo am benn souci il faut ngay defar sa ay contenu bopp waaw sinon da ngay nekk ci YouTube mais doo tranquille boo yeewoo boo ne pëccët li ngay njëkk a def mooy dem di connecté wu di xool ba xam amoo problème droit d'auteur te li ma leen di wax nii en connaissance de cause laa leen di waxee parce que YouTube maa ngi si bëgg a yàgg waaw am naa ci tuuti expérience bi may partagé ak yéen nii moo tax su ma leen bu leen copier vidéo jaam bu leen copier parce que tamit copier bi amul avenir lii mooy ni nga xamante ni noonu la YouTube léegi di détecter vidéo yi muy copyright match tool léegi YouTube teg ko pour créateurs yi nga xam ne amuñu accès ci content ID parce que content ID nekkul ñëpp ci am accès léegi ñeneen ñi nga xam ne amuñu ci accès mu tegal leen copyright match tool maanaam di détecter say vidéo bu ko kenn copier indil la ko moo tax ma leen di demander léegi ngeen yéema nag nekk ay créateur di defar seeni propre vidéo te bàyyi copie bi bu fekkee bëgg ngeen am avenir ci YouTube il faut ngeen parce que YouTube
dafay gën a sévère ci loolu toujours day dem boo seetloo mesures yi muy jël toujours di ko système yi muy jël di ko def ci site bi système yuy gën a détecté la te toujours système yuy gën a am performance la yoo gën a xam ni day gën a naqaree jàll naqaree tricher la moo tax yombatul daal léegi ngay copier ay vidéo rek di dugal pare jàll ci di monétiser facilement day gën a jafe voilà ba léegi am na ñu ci benn yu am chance di ko def mais toujours nga xam ni day kanam la jëm day gën a jafe loolu nag il faut nga xam ko di defar sa ay contenu bopp pour mën a nekk youtubeur professionnel mën cee di gagné loo xamante ni dana sedd sa xol te ci xel mu dal nga koy defee boo toogoon temps bu yàgg connecté woo sa canal tamit doo nekk sax di am benn souci parce que da ngay xam say vidéo moo nekk sa canal voilà mais booy copier ay vidéo doo tranquille chaque jour da ngay ñëw di obligé di vérifier ba xam YouTube envoyé wu ma demande ba xam yu demee noonu voilà loolu tamit ngeen bàyyi ko xel bu baax. waaw di la ñaan nag tamit parce que ñu bëri ñu may woo téléphone te du ma leen mën jël téléphone parce que xam nga man ordinateur parce que li ma ci nekk dafa bëri léegi te su ma ci nekkee damay concentré wu maa ngi ci ay site internet di defar wala maa ngi ci ay canal YouTube di defar moo xam sama canal wala des fois yeneen canal léegi nag loolu concentration bi liggéey internet laaj àndul ak di wuy téléphone foo toll. waaw ñu xamee ko noonu xam ni loolu rek la voilà parce que tamit téléphone bi des fois day compliqué nga bëgg di liggéey bëgg di wuy téléphone tout le temps loolu dafa dul mën a nekk mais ku ma woo fekk ma libre moom dama naa la wuyu boo ma woowee muy sonné lu yàgg jëluma rek wala mu sonné ba dagg jëluma jaru koy insisté xamal ne damaa nekk ci temps boo xam ne mënu ma wuy téléphone loolu la kon ma leen sant di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw di la wax tamit ni vidéo blogueur bi fàttewu ma ko de démb laa programme woon pour defar ko ci journée bi mais ci journée bi am ay xat-xat yoo xam ne mënuma ci concentré wu te laa laaj concentration mënu moon concentré wu def ko léegi nag ak koor gi mu xaw compliqué léegi ma décidé léegi naa ko def ndànk-ndànk man pàcc def ko pàcc par pàcc enregistrement yi mais du ma leen ko envoyé gum dama koy monter après yépp def ko benn vidéo soo koo def ci canal bi comme ça ñu koy seetaan mën a toog jël seen temps seetaan ko mën a defar seen blog normal loolu laa décidé incha allah rabbi parce que dama la ma bëgg bu ngeen ko defee mu nekk blog boo xam ne day ànd ak dëgg-dëgg affiliation voilà loolu moo tax blog bu normal du nekk blog rek partager ay article mais blog bu normal lay nekk incha allah kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox daje ci vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.